toog toogaayu Serigne Bara nga xam ne ci keppaaram lañ toog tey jii di def lii nuy def kon nag Serigne bi nee na mi ngi koy nuyu bu baax tey xam le ne lii muy def moom sëñ Moustapha moo ko moom ndax moo fi Serigne Abdoul Aziz moo fi Serigne Sidi Mokhtar moo fi Serigne Abdoul Khadim mooy njabootu Serigne Bara gépp kon nag moom it noo ngi koy ñaanal sunu boroom woyofal yen bi ci barke Seexul Khadim di yëkkatiwaat beneen nuyoo bu tol noonu di ko jox njabootu Serigne Bara gi fi nekk yëpp muy góor muy jigéen soog a yëkkati beneen nuyoo teg ko ci loxol soxna maam xari mu tasaareel na ko ci jigéen ñi ak ci góor ñi njabootu Serigne Abdou Aziz ndax moo fi toog tey di Serigne Abdou Karim ndax mooy sunu kilifa nun ñëpp nuyoo boobu nag xam naa dañuy ñaan soxna maam xari mu may nu jox ko Yunus Mbàkke mu tasaareel nu ko ci mboolem ñi mbokkal ëtt bi rek ndax gis nañu ab taxawaayam bu baax Serigne Jili nun itam noo ngi lay sant bu baax ci turu Serigne Abdou Karim ak turu njabootu Serigne Abdou Aziz yëpp ndax lii nga yëkkati gone nga de waaye jëfi mag nga def ndax bari na ñu fi jiitu woon te man ñun def lii bëggoon a def lii waaye defuñu ko ndax sab cër la woon ci yow la ko sunu borom dogale kon nag sant nañ la ci bu baax te di la ñaanalit at mu ñëw rek gën a kowe ma weesu Serigne Touba mën na ko yàlla na la ko defal geneen cant gi des lii nga defit bari na ñu bari ñoo xam ne seen xel du ko xalaat ndax nit ñu ci bari ci organisation rek bu bés ba jeexee fàtte nañ ko waaye lii nga def gestu xam ne dangaa bokk nag liggéey bi say nawle ak say taalibe nga ñëw di leen delloo njukkal loolu rëy na ci nun lool yàlla na suñu borom saxal ko itam li nga ci yéene muy leeral ak yëkkati fondation bi yàlla na la ci suñu borom defal ndam xam naa ne ci sama tur man Serigne Sidi man ak njabootu Serigne Abdou Aziz noo ngi ànd ak yow ci lépp loo xam ne nii dëgmal nga ko ci liggéeyu Serigne Abdou Aziz ñëpp dañoo mën a àndandoo boo yëkkatee rek ñëpp ñëwandoo waaye bu kenn ñëwee ci njabootu Serigne Abdou Aziz mel na ne ñëpp ñëw nañu kon daal Serigne Jili nun ñëpp noo ngi ci sa ginnaaw muy mag muy rak muy doom nun ñëpp noo ngi lay déglu ci liggéey bi noo ko bëggee rek ak noo ko jàppee fas na ni yéen ànd koog yow noo ngi santit ñi nga xam ne ñoo taaral bés bi muy dongo yi ndax nun sëriñ rek bu ñu ñëwal te dongo yi ñëwul dana xaw a manqué tuuti xorom ndax xoromas murit moom mooy bu sëriñ wootee taalibe yi ñëw te taalibe yi wax dëgg yàlla nañu dikk ci bés ba bett nañ ñu ci lool ndax yaakaaruñu woon ne jàppe nañ noonu bés ba ndax ñun ñi nga xam ne noo fa war a jiitu ñoom ñoo nu fa jiitu ñoo nu fa mujj kon nag lañ doon sàkku muy ngërëmul Seexul Xadim yàlla nañ ci daje ak moom noo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëppit di ñaan yàlla tamit yàlla bu li nekk suñu mujjug daje noo ngi nuyu itam parrain yi nga xam ne tudde woon nañ leen bés bi te ñoom ñëpp ñu ñëwoon ànd ak ñun bés bi duñ leen mën a lim waaye nañ xam ne ñu ngi ci suñu biir xol di nuyu marraine yi it ndax ñoom it seen ñëpp ñëwoon nañ fa kon nag noo ngi leen di sant bu baax su fekkee am na lu ci manqué na ngeen xam ne Serigne Abdou Karim mi ni jotali waxam ay waxam mooy néew te bari njëriñ lool
xañ na nam na ko waxe woon mën naa gàtt waaye lam ci yéene kowe na te yéene bu matul xëy na wax ji bu matul sunu xel rek moo gàtt ci loolu waaye na noo ngi ci jégalu bu baax di sant ñëpp it di la waxaat ne Serigne Jili Serigne Cheikh Assis waroon naa ñëw ba léegi nii maa ngi koy woo sax ndax dana woon suñuy commencé waxtaan wi nañ ko woo mu ubbil nu ko maa ngi koy woo jotuma ko waaye li ko teq mooy nit mënta am gan wan ko ginnaaw di dem te sëñ Abdou Karim dafa nekk waaye nee na lépp loo xam ne jàpp nga ko ànd na ci ak nun ndax nee na su ma fi nekkee mel na ni mi ngi fi noo ngi sant ñëpp it nag di santaat dongo yi bu baax a baax te di leen ñaanal it Serigne Touba yokk seeni xéwal ba liñ bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp ñu man ko te def ko ci kaw tal maa ngi santaat ñëpp it bàyyi wunu kenn ku nu tuddul it nanu jégal xam ne mbir mee gàtt ba mënunoo lim ñëpp rek waaye ku nu war a tudd rek tudd nañ ko ci sunu biir xol noo ngi sant ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kaddu yi bàyyi ko ci waaw kaddu yi bàyyi ko ci Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Aziz mu jóge ci Serigne Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne mooy xalifaab Serigne Abdou Aziz Baara mu di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér ci barke Serigne Touba ak kaddu yi magam Serigne Cheikh Assis léegi ñoo ngi jox kaddu gi Serigne Abdou Karim Sall mi nga xam ne mooy Serigne Abdou Aziz Sall mi nga xam ne mooy coordonnateur fondation bi nu ànd déglu ko. Allaahi taala wa barakaatuhu. njabootu Cheikhul Khadim njabootu sëñ Baara gi yëpp maa ngi leen di nuyu nuyooyu kawe yu sell ñu di ci jiital itam comme ni ko Serigne Sidi waxee kilifa kër gi nga xam ne mooy Serigne Moustapha moom Cheikh Sidi Mokhtar di sëñ Baara di ci teg sëñ Abdou Karim mi nga xam ne mooy kilifa kër sëñ Abdou Aziz ak mboolem njaboot gi yëpp bàyyi wuñ kenn ay rakkam góor ak jigéen ak njaboot sëñ Baara gi yëpp di leen nuyu te di leen sant bu baax te di ko teg ci loxoy Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne moom mooy jëwriñ kër sëñ Abdou Aziz ndax moom sëñ Abdou Karim teg ak mboolem njaboot gi yëpp ñu ngi koy nuyu te di ko sant di ko gërëm te di rafetlu kàddu yi nga xëy moom noonu la ko waxee muy kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ bi di leen jot li nuyoo yoo xam ne itam ak i cant yu mag yoo xam ne bàyyikoo na ci sëriñ Jili ak mboolem ñëpp ñi nga xam ne ay jëwriñ leen woon yoo xam ne dañoo nekkoon ci région yi ci gox yëpp te doon jàpp ci liggéeyu fédération bi fondation bi nga xam ne mooy ñoo doon amal journée culturelle sëñ Abdou Aziz Baara bi tey nag fépp foo nit nekk ci gox yi ak gox-goxaat yi te nga xam ne yaa ngi doon yëngu ci journée culturelle sëñ Abdou Aziz Baara bi na nga xam ne ñi ngi lay sant te ñi ngi lay gërëm ndax gis nañ ci seen taxawaay comme ni ko sëñ Sidi waxee léegi njaboot gi yëpp jàpp nañ ci mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine gi ñëpp ci jàpp góor ñi ak jigéen ñi kenn desul taalib yi itam ñëpp jàpp nañ ci kenn desut kon nag loolu ak cant rek la tey nag ginnaaw bi ñu jógee ci loolu ci ndigalu sëñ Jili ñu dajalewaat fi njaboot gi yëpp comme ni ko sëñ Sidi waxee léegi waxtaan ak ñoom ci sant leen ci bis bi nga xam ne ci lañ jóge woon muy fête journée bi ñu doon defal sëñ Abdou Aziz Baara te ñu gis ci seen détermination cant yoo xam ne kon taxawaay yoo xam ne am ngeen ko ci ak bëgg goo xam ne am ngeen ko ci ak sëñ Abdou Aziz nan fi mu toll ci yéen te ngeen di ko wone saa su nekk loolu njabootu sëñ Abdou Aziz yëpp ñu ngi leen ciy sant tey nag ñu ñëw fii ci kër sëñ Baara gi ngir dajewaat ak yéen ngir jot leen ay kàdduy cant ba ngeen xam ne jërëjëf moom wax dëgg yàlla ku def dara rek moo ko moom waaye ku deful dara kenn du ko ne jërëjëf bu ñu ne jërëjëf rek ñëpp xam nañ ne da ngeen a mérito ñun leen jërë ngeen jëf ndax ku ñëw ca bis ba ni ko sëñ Sidi waxee xool njaboot gi ni ñu ñëwee wax dëgg yàlla da kawe na njort man dama ne lii moom baatin la ndax dafa yéeme te wax dëgg yàlla loolu itam kenn ku ne xam na ne lu sëñ Abdou Aziz ji ci kër sëñ Baara la te yéen it wane ngeen ne lii sëñ Abdou Aziz moom moo nu ko ji ndax yéen ñëpp moo leen bokk jaboote kon ñu ngi leen ci sant ci loolu te di leen gërëm di sant itam mboolem jëwriñ yi nga xam ne
ñoo bàyyi nekk ci région yi ak fu ñu mën a nekk ndax sëñ Moustapha Diaw mi nga xam ne surtout sëñ Mat Diaw waalo la mi ngi nii ànd ak sëñ Góora ñu bàyyi ko Ngumba ak sëñ Ma Yaasin ñoom ñëpp ñëw nañ ak ñi bàyyi ko Louga soxna Ndeyloo mi ngi fi ndax soxna Aji dafa am ngant ak soxna Ami waaye moom teew na fi ñi jóge ci région yi daal ñëpp ñëw nañ kon ku teew rek teewaale nañ ci des nañ ñëpp yóbbaale cant yi ne sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp tey nag ñu fas yéene dellu si waat ndax dañ leen a waxoon ni journée culturelle bi benn pàcc la ci liggéey bi nga xam ne moom lañ fas yéene liggéeyal sëñ Abdoul Aziz ndax dañ ko defar fondation sëñ Abdoul Aziz Bara moom lañ fas yéene tey def addition yi pour nit ñi commencé ñu xam ne fondation bi démarré na tey sëñ Jili dina ci ñëw am na ay formation yu ñuy defal jigéen ñi am na itam ay yéene yu ñu am fas ko yéene lancé itam ba nit ñi xam ne ñun lii mooy suñu programme fii lañ jëm fondation bi nag na ñëpp maase xam ni fondation sëñ Abdoul Aziz Bara la ci ni ko sëñ Jili waxee ci ndigal sëñ Abdoul Karim waaye sëriñ bi dafa wax ne na doon jumtuwaay boo xam ne jumtuwaayu sëñ Bara la boo xëy kër sëñ Bara gépp lay liggéeyal ak kër sëñ Touba ñëpp la fas fondation bi di fas yéene liggéeyal ku bokk ci sëñ Bara rek fondation sëñ Abdoul Aziz dafa lay liggéeyal liggéey bi mu lay liggéeyal nag mooy lépp lu muy liggéey lu nekk ci kër sëñ Bara la koy liggéey généralement loo xam ne ñëpp a koy bokk mooy ci kër sëñ Bara yi lay liggéey waaw loolu la fondation bi fas yéene def sëñ Jili dana ko leeral kon nag ñu delloo kàddu gi sëriñ bi di xamal ñëpp daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi